si lañ ma envoyé agresseur. déet kay xanaa ci dossier bi lañ ma dàq ci télévision yi. déet kay xanaa ci dossier bi ba ci ñi bokk ak ñoom coalition sax récemment. maa ngi leen koy wax di leen ko fàttali à chaque fois je reçois des menaces. léeg-léeg ñu yabal nit. keroog am na ku ma fekk ci. ñëw déy la wala wax la. ñëw def nii def signalisation. man nag juddoowuma fu ragal. xeex yëpp mëne naa ko. léegi nag les gens disent que il faut prendre certaines choses sérieux def naa la ma war a def ci yoon man nag ci awma oto Jakarta lay jël wala kii moteur ak kaala bi laay def ak lii di dox ci mbedd yi. waaw da nga bëgg gars yi xàmmee moom mooy li leer. mooy c'est-à-dire ñaar moo am. mooy ñi mu jaral lenn. ba seen bakket pour benn nit ñun noonu lañu amee bàjjen ak i mbokk ak i frère ak i sœur. juddoo ci gang yi te ñun 2011 ma fàttali ko kii ñun ñoo daan recruter. 2011 ñi doon génn ci mbedd bi du ñu woon ay militants ak ay sympathisants. 2011 soriwul de. 2012 2011 buñ fi pour jëlee fi Ablaye Wade. waaw ñun ñoo doon recruter te man maa doon yóbbu añ maa doon jëli gars yi. prescription des faits xëjugu fi de. waaw moom laa wax nag ni moom loolu lay fàttali. nit ñi ni bu may rëccu bàyyi politique. xam ni politicien yi dana def loo nit lu ne. bu ñu ñëwee nag ba teg bakket nag amul ku la mën a jur man sama yaay dañ ko doon taasul du ko sóoru jeeg. bu keneen nag jeegu jàmbur nag doomu bàyyi ndeyam dem di taw yi ndeyam bu ñëwee ci man dina dal ci sama kaw. mais nag ñaaree am. mooy boo ko deful. li ma déggoon Idrissa di ko wax bu la gone tooñee da nga koy tëb du ma bàyyam. ku def fii di nga gis leneen fa nga yaakaar. loolu rek laay wax mu leer ci bopp nit ñi dossier bi. waaw li ma ci dal ci wax dëgg. ci neutralité. mooy c'est-à-dire consultation am na ci affaire bi j'ai rencontré Abdourahmane Sow je lui dis que respectons ku si nekk droit de défense am ak présomption d'innocence am position ba ma sa jëloon mooy quiconque bu ñu la convoqué da ngaa war a wuy ji tey procédure bi fan la yegg si confrontation mu ngi ci loxo juge ñan avocat yi ñan lañu du ay client la ñu am Ousmane Sonko du seen client la avocat yooyu yëpp Ousmane Sonko da leen di fay ñi mu fayul it dañu bokk ci parti am bokk ci projet politique am avocat yële aussi cliente lañ yor li ma Babacar Touré waxoon ne ma avocat ak cliente am stratégie lay def mais kenn man ki nga xam ni moo fa toogal république bi muy le juge Maham Diallo souvent les gens oublient les magistrats les gendarmes les médecins du ñu am ku leen di soutenir mais Maham Diallo a fait 30 ans d'instruction il a reçu toute forme de dossier aujourd'hui est-ce que les Sénégalais ñoo koy jàngal lan la war a wax ak lu mu war a def léegi ñun ñi nga xam ne ni chaque jour du ñu dem tribunal confrontation yi di am nii ñëpp di fa daje fee am les gens sortent ku si ne def sa interprétation am nañu liberté mais tey li nga bind moom mooy quel est le dernier mot de Maham Diallo texte li nga bind noonu mais loolu moo ma intéressé man parce que Maham Diallo lañ ma tegal foofu pour mu àtte ma Ousmane du àtte boppam Adji Sarr du àtte boppam ñoom ñaar ñëpp kenn leen di àtte kooku nag décision bi mu jël bu dee ni nii la wax loolu laa gëm loolu laay ànd su dee nii dafa ne nañu dem procès ma toppaat ko ba ci juridiction yi ba cour suprême léegi nag quand yi dem li ma bañoon li amoon mooy li ma ci rafetlu mooy début bi mu amee yi daan am blocage yi daan am bi yoon amul nit ñi dem nañ def procès dem nañ toog def confrontation dem nañ ñibbisi Ousmane Sonko def na déclaration keneen ki xaw ma ndax day def déclaration wala deful déclaration waa léegi avocat yi ñooy génne di wax avocat yi nag ku ne sa client nga yor te dañ naan lay day lay léegi nag Maham Diallo ci wàllu boppam moom la sénégalais yi dénk dossier bi tribunal du télé du rajo du mbedd tribunal aussi tamit du lu ñuy juger sa bopp kenn du juger boppam Ousmane mënul wax ba setal boppam Adji Sarr mënul wax ba ñu setal ko ci li mu def tribunal la ñu yóbbu dossier bi tribunal nag mu ngi ci cappaandaw gi Mamour Diallo ñu ngi koy soutenir di ko ñaanal yàlla jàppale ko ci dossier bi ba yàlla dimbali ko ci ba dossier bi mu réussir ci ñi nga xam ne ñooy greffier yeeg magistrature bi ñi ci nekk gendarme yi ci dugal seen loxo ñëpp parce que daf ci am ñoom ni politique gu ñu 30 ans ñu ngi liggéey ñu affecté leen dans des services mais à cause de ce dossier ñi ñu ngi yàq métier yooyu ñu ngi xas métier yi démb toutes les formes de manipulation dugg na démb on a insulté de père et de mère à Maham Diallo démb amul luñ ko waxul démb ci des faits des informations yoo xam ne du information te pourtant bu dossier Ousmane bi jàllee Mamour Diallo retourne dans d'autres dossiers. Maham Diallo ñu baal ma Mamour bi may tudd nii parce que il est très bien dañ koy tudd ci dossier bi. mais le juge Maham Diallo laa wax ci dossier bi moom mi yor affaire bi te def 30 ans Ousmane Sonko nee na information yi mu am ci Ousmane Maham Diallo kuy góorgóorlu la xaw ma koo xam ne ni fi ñu ko affecté yëpp donc pour man foofu laa bëgg a gin ñu accenté wu man sama pouvoir
yoruma ko mënuma juger sama bopp pouvoir judiciaire Mamour Diallo 5 cabinet boobu la jox dossier Ousmane Sonko fi mu nekk nii foofu rek laa tënku lu waay wax te Maham Diallo waxul Maham Diallo laay déglu. parce que nag Abou il faut reconnaître que genre dossier yi souvent plaidoirie yi ci mbedd mi lañ koy def. mais xam nga damaa bokkoon ci dossier Idrissa Seck. et y a la bataille d'opinion également. waaw bataille d'opinion chacun bu ne tam bëgg cee fës bëgg ko gagner. mais ñi ko bëgg a gagner moo tax sax d'un éventuel procès moo tax ma ne la waaw man complot lu Ousmane wax. ma ne gëwuma li muy wax ba ñu àtte ba ma gis firnde bi. Adji Sarr ne daf ko accuser viol ma ne gëmuma parce que man. benn yoon laa ci bàkkaar. te loolu dama ko tuub mooy waa ECHO. ECHO journal bi ñu bindee loolu dama ne ñii ñoo nangamtaan saaga leen. ne ku toll ni Ousmane ñu koy bind lii. jour bi Ousmane génnee toog def conférence de presse daal di ne dem naa fa. man ak Adji Sarr wax tudd nii defeewu ni jour boobu laa ci maanu. des sama digganteeg yàlla li ci des mu ngi ci loxo yoon. d'accord léegi nag ci kaw loxo yoon boobu mu nekk nag bataille juridique bataille médiatique bataille d'opinion. avocat ak seen stratégie avec leur client. avocat yi ak seen stratégie ak leur client mais ñun ñi ci nekk victime ba kenn ñu ne la parce que keroog le politicien bi ne avis bi ne ADN c'est refus d'aveu dañ ko saaga ba saaga Jésus-Christ. Théodore Chérif Monteil première audience Ousmane Sonko Théodore Chérif dafa wax avem ci avis bu Ousmane Sonko def mais dañ ko saaga ba saaga religion. hier aussi tamit bu kenn jëlee position bee ñu saaga la ba saaga te alors que fii depuis 1962. le terrorisme intellectuel. waaw mais loolu noonu ñun ñuy dund nii tey te kenn ñemewul wax nit ñi biir kër yi divisé wu nañu famille yi déchiré wu nañu ci biir koñ yeeg yëpp c'est parce que dossier bi moo ko indi parce que ñii dañ naan la fi ñu far amuloo droit wax fa chargé ko ñee na la fee ñu far amoo droit chargé ko léegi nit ñi amuñu droit am libre opinion. waaw léegi pour waajal seen bàmmeel loolu rek situation bi demee na ni man j'imagine nañu may ñu dem ba procès bi jeex ñu xam. bu Ousmane amee non-lieu mu porter plainte. peut-être que le doyen des juges nekkul contre ñi ko doon ci accusé logique bi ñu nekk. peut-être que le doyen des juges nekkul ci logique bi ñu nekk peut-être même qu'il ne suit pas les radios les télés wala sax il évite de lire les journaux pour ne pas avoir à subir wala compromettre son avis. man j'imagine que ci li jot a fës nii bu dee looloo amoon ci biir bureau bi il a un sérieux boulot. et il a une grosse responsabilité parce que c'est à lui de décider ci ban suite lay jox dossier bi. mais ndax day dem procès wala da koy sànni poubelle. mais xam nga aussi tamit comme procès dossier la bu nekk. ci loxo yoon dañu ne woon duñ ci wax kenn du ci wax. mi ngi ci loxo yoon mi ngi ci mbedd mi. mi ngi ci mbedd mi donc bu ñu gisee Ousmane Sonko à chaque fois. bu demee bu génnee tamit. tenir conférence de presse. alors que de l'autre côté man damay jàpp ne ñoom ñi ngi def le tout pour jéem a respecter quand même. charte bi nga xam ne moom la yoon teg. ñoom ñi ngi wax mais dafa am pour. xanaa Jalikan moom mën nga ne non mais El Hadj Diouf. El Hadj Diouf moom il a toujours parlé de ce dossier là dans la rue. waaw mais moom sax kaay ma yëgal la moom la code de procédure pénale gën a tënk. code de procédure pénale moom la gën a tënk pour mu bañ ci wax. waaw léegi nag comme vu que ni ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii ñi ngi jalgati yoon moom moo war a jël ses responsabilités remettre les choses à l'ordre kenn ku ci nekk mu seet naka lañ leen jënte mais aussi jéem a xool bu fekkee dañ ko war a def dañu war a dem tribunal comme ñëpp bëgg a siiw ñu def ko procès public mu leer foofu lay leer leneen am mais fi ñu toll diggante Adji Sarr Sonko je pense que Sonko moo ëpp lu mu ciy ñàkk Adji Sarr donc ak lu mu mën a am deram mi ngi ciy yàqu mi ngi ciy tilim te tamit politiquement li nga xam ne si ni foofu lañ ko doon xaar mu dem fa peut-être li mu wax maître El Hadj Diouf bis bu ko lii dalee tontu bi ci moom lay gën a ñaaw donc ñi ngi ñaan xëy na yàlla bu mu àgg yàlla bu mu am yàlla na ci set non yàlla bu mu set yàlla bu mu ci egg yàlla bu mu ci am man damay wax ni tuuma la xam nga tuuma bi dañuy jàpp ni tuuma la ba keroog yàlla di ko lijjanti ba keroog